génn di leen gunge malgré li fi xew marché et tout teral le peuple est là, la jeunesse est devant eux taxaw fas yéene jàkkaarloo ñi pour défendre leen seen gàcce li gàcce Macky Sall la kenn ci ñoom benn sax lañ di ko toog te ñun on est prêt à tout pour sauver ce Sénégal là du ñu leen bàyyi benn yoon ñuy toroxal suñu homme politique nga xam ne ci ñoom la ñu am yaakaar Macky Sall c'est un lâche te duñu leen ko yombalal Sénégal amul justice amul président amul dara ñun nag nañ ko gérer suñu bopp point final. ñu ngi ba tey topp ci convoi bi gis ngeen ko noonu sànq amoon na ay jàmmaarloo yu jotoon am Sonko génn na ci oto bi Sonko wàcc na ci oto bi Ousmane Sonko wàcc na ci oto bi gis ngeen ko noonu mu ngi wax ak takk der yi Barthélémy Dias itam wàcc na Barthélémy Dias wàcc na mi ngi wax ak ngir yàlla nekk leen nit Barthélémy Dias mi ngi wax ak ngeen ko xëcc nañ ko yóbbuwaat ko ñu ngi noonu Ousmane Sonko tamit génn na di wax ak gendarme yi ñoom ñaar ñëpp mer nañ di xataraayu. Attendez. S'il vous plaît. Attendez. dégg ngeen ko noonu ñooñu Ousmane Sonko yi ñu ngi naan Ousmane Sonko na dugg ci oto. Non.